soo bëggee def musique te am na xaalis boo xamante ne bëgguloo ko laal donc li ma bëgg a wax mooy am na xaalis bu am lay limite yoo xamante ne yow da nga ne lii doo ko def parce que musique boo ci nekkee am na yoo xamante ne mooy loolu boo ci xasee ba dugg rek mooy daa am loo xamante ne il faut nga def ko noonu la amee ci secteur yëpp politique am na ñu honnête mais am na ñoo xamante ne bu ñu xasee ba dugg ci biir rek dafa am limite yoo xam foog ñu dépassé ko xam nga am ak football am na noonu la amee ay domaine nit ki ñuy dénk xaalis nga dem ba nekk président wala ministre wala nga honnête mais nga dem ba ci biir affaire bi xaw a kii nga dépassé limite yi nga wala nga nekk sëriñ di jàngale alxuraan nekk si daara ji nga dem ba benn instant nga dépassé limite yi alors lépp secteur boobu munti nekk dafa am ay limite te limite yooyu noonu ci côté musique du ma ne romb ma ko mais du lu ma promouvoir du loo xamante ne bugguma ko quoi bugguma ko et que loolu moo waral ma doon jéem a xool naka laay def pour mun a amee xaalis neneen loolu moo ma dugal si géej di jaayee géej parce que ma étudier xool naa ni man j'ai pas le niveau su ma nee j'ai pas le niveau mooy yoruma li nga xamante ne la ñuy laaj pour nga toog si banque di liggéey yoruma li nga xamante ne la ñuy laaj pour nga toog ci télévision di liggéey et que mun naa filmer mun naa monter def naa loolu yëpp infographie nekkoon naa photographe doon naa filmer di monter ay vidéo di loolu yëpp def naa leen te jàngewuma ko ci benn école mun naa utiliser Adobe Premiere mun naa utiliser After Effects mun naa utiliser Final Cut xam naa sama vidéo yi ñu def yëpp réalisation yi damay wax réalisateur yi lii ak lii ak lii lañ ciy def te des fois réalisateur ci boppam dañuy pousse ma toog ci machine bi def man aussi li ma bëgg a def bàyyi leen ñu continuer te loolu yëpp li ma ko indi rek mooy soo amee boo xiifee nga bëgg a tekki nga bëgg ci génn dootoo am limite parce que da ngay bëgg di liggéey mais limite boobu noonu ci bañ a am kersa ci li ngay def la pas nga am beneen limite boo xamante ne booy cross boo xamante ne red line liñ naan ligne rouge bi xam nga ligne rouge bi nag boo ko dépassé foofu dootoo xoolati lu honnête lu set lu tilim yow sa yoon nekk ci lépp ngay rabase noo ko amee garaawul mais yow na nga am rek xam nga foofu nag laa doon bañ a jàll moo tax bi ma toogee corona ñëw amatul benn entrée d'argent bu amoon ci côté musique Sénégal xam nga li fi nekkoon mooy nga xalaat xam nooy def li ma def mooy jaay sama oto xam nga xool naka laay def jënd sama scooter xam nga commencé jënd sama moto ma commencé teg stratégie naan su ma demee jënd géej liggéey la nit ñi koy liggéey xëy na certes am na xet mais kër bu rafet boo dugg tey ñu ngi utiliser géej di jaay di togg di togg seen ceebu jën di lekk te géej dafa nekk loo xamante ne liggéey bu am xaalis la dama doon dem xel kom maire yi nekk foofu noonu xam nañ ma baax a baax bu ñu nekkoon si live nii léegi nga gis leen ñu woote damay toog ak ñoom yéet yi nekk suñu wet sax yi di génn ñuy raxas di teg may waxtaan ak ñoom ñu may invité si seen propre añ yi may añ su ma fa jógee ma dem Casamance su ma doon dem Casamance dama doon dem Adéane foofu laa doon jëndee sama crevette yi may dawal sama moto ba Adéane wala ma dawal ba Guinée Bissau ma traversé frontière bi dugg dem ba ci marché bi jënd sama ay géej beurre indi ko Sénégal wala ma dem Cap Skirring su ma demee Cap Skirring am na ku tudd Babacar ku fa nekk xam nga moom moo ma daan defaral sama yenn géej beurre yi wala ma dem Kafountine xam nga ci àll Casamance bi lay dugg di lu nekk am na fu mu nekk lu nekk crevette yi fu muy jugee xam naa ko Adéane dama doon dem foofu noonu gars yi indi affaire yi ñu def Panto Janser moo fa amoon gars yi dañuy indi dàmm crevette yi nii ñuy jaay nga jënd su ma ko jëndee ma luyoo oto teg ko si yóbbu ko port bu Ziguinchor gars yi teg ko foofu noonu mu dem Dakar bu demee Dakar gars yi dem jëli ko foofu ñu indi ñu defar paqueté mais man ni ma ko doon defaree mooy dama doon jël defar sama ay yéet séché ko ba mu wow utal ko emballage filmer ko ba mu baax jaay ko mu dem à l'extérieur jaay naa bi mu nekk Sénégal doon naa jaay nit yu dem ay géej yu dem ba États-Unis yu dem ba Canada yu dem fu nekk ci monde bi gars yi ñu ngi doon jënd business mi ngi doon dox carrément mais xam nga rek après ak sama situation ak loolu noonu moo tax ma pose ko mais jusqu'à présent nii su ma yàlla dimbalee ba li ma bëgg a def sama géej gi dama koy jaay de parce que demoon naa ba ay nit yu nekk Italie ak Chine commencé di ma laaj ay fruits de mer yoo xamante ne Joal lay génne mooy laqantaan yooyu noonu xaalis bu bëri moo si nekk de Joal laa doon jëndee fàtte naa sama yoxo si sama kii tuufa yi foofu laa ko doon jëndee Joal bon Joal laa doon jëndee sama tuufa yi Foundiougne Foundiougne mooy fële ne Foundiougne mooy Fatick ah yeah waaw Fatick la Foundiougne. Fatick ci port bi foofu noonu foofu laa doon jëndee sama crevette yi parce que lépp luy crevette foofu lay jógee Île de Saloum côté boobu noonu lay jógee yoxos
Joal laa ko doon jëlee géej beurre géej koŋ ak crevette Casamance laa ko doon jëlee Gambie laa doon jëlee kii nu mu tuddati seen kii bi waaye nu mu tuddati waa ka boobu lakk bi beneen bi seen am dafa am géej am beneen bi waaye nu mu tudd mooy seen kii bu neex boobu rek ñuy def ci suppu kànja bi dama fàttali nu mu tudd Comme, voilà Congo am na comme. beneen la xam nga Congo Sénégal dafa uute ak bu nekk Gambie am na beneen bu neex sax toj bu gaari def seen cuy yi foofu laa doon dem jëndee ko foofu noonu avant ma doon def loolu aussi def naa poulailler di dem en même temps maa ngi doon jaay ginaar damay dem Thiès wala ma dem Sangalkam wala ma dem côté Ndaam côté Kayar boobu noonu ay poulailler kese ñoo fa fees li ma doon def mooy dama jënd sama frigo yi xam nga doon jënd ginaar 2500 2300 2 kilos ma ñëw ma jaay restaurant bi nekk fële ne Babacar maa ngi koy nuyu de passage mooy le Grand Café moom aussi dama ko doon jaay ginaar xam nga noonu laa doon def su ma ñëwee aw ma ci complexe damay dem jaay sama ay géej dem jëndi sama ay ginaar à 2100 2200 ma damay ñëw fekk ku yor poulailler am ma jënd exemple ay 100 wala ay 200 ginaar ma ñëw ne la defaral ma yooyu ma jënd ko dem te maa ngi doon def sama musique en même temps su ma jëndee loolu ma dem placer ko ci yenn restaurant yi dem jéem ko jaay ñeneen ñi ma ko doon jaay individuel nii bu lambee ma lekk ak sama waa kër ñu saaf booy bëgg a dee ñu lekk ba suur xam nga ma boole ko géej yi di defar di jaay di jéem di jug di daan noonu mais incha allah bu ma yàlla dimbalee mu bëgg a def moom sama géej googu naa ko continuer mooy Macha Allah. Macha Allah. lu ma net bi Bon, lu ma net waaw. man avant may jox Pape Djiby, je pense que li ma jàpp en fait ci li nga wax nii yëpp c'est-à-dire macha Allah laa ci teg parce que c'est pas évident nga nekk artiste ñëpp xam la tu vois ngeen nekkoon ci moment boo xamante ne jamono yooyu loolu luñ daan def rek dañuy dégg Mabo donc Mabo amoon benn doole boo xamoon ni dama dafa doon grand livrer aussi yeah livrer léegi des fois su ma doon livrer nit des fois livreur yi dañuy dem comprendre nga bu livreur yi demee du ma am ku yóbbu yenn affaires yi damay taal sama moto bi des fois moto bi li muy def essence yow di nga fay livraison mais sama moto li su ma defee essence yow fayoo ma loolu noonu quoi comprendre nga alors damay jël moto bu cher ñëw taxaw de benn jour laa mos a livré jàkkaarloog nit mu ne ma grand yow moto bi ngay livré fekk ci yoon bi mi ngi ma doon wax naan ma ñëwal damay dem aéroport yéex ngeen trop livreur yi maa ngi koy expliqué ma noppi rek wax ma ko dara ma yegg si mu ne nii mu xool bi mu gisee moto bi nag moto bi rëy xam nga taxaw xool ma mu ne ma yow moto bi ngay livré ma ne ko ah mu ne ma sa moto bi seer na de ah may def mu ne ma xool sa kanam ma ne ko lu tax mu ne ma damaa bëgg a xool sa kanam rek parce que xam nañ ne compagnie bi man maa ko moom ma tijji sama kanam mu xool ma mu ne ma non respecté naa la trop grand bu ma la gën a mun a respecté yokk naa sama respect ci yow parce que yaakaaruma woon ni di nga def genre liggéey nii ma ne ko liggéey pare bu ñu waxtaan noonu waxtaan bi neex ba pare ma ne ko waaw ma tàllal ko sama loxo mu jox ma 2500 livraison ma jël après ma delloo ko wecc tam ma dem sama yoon xam nga liggéey amul kii quoi. li ngay wax nii tu penses que c'est anodin mais c'est tellement important man fi ma doon jëm mooy da nga nekkoon ci industrie boo xamante industrie musicale la mu nekk industrie boo xamante ne dafa yaatu mën nga ci baax ko mën nga ci bon parce que gis nga boo duggee ci industrie musicale dafa am ay dérives yoo xam ne boo ci duggee rek mooy loolu mais yow moment bi dëkk bi di metti mooy ba Covid bi ñëwee da nga ñëw andi alternative ne lan laa man def en tant que jeune damay dugg ci entrepreneuriat nga dugg sans complexe comme li nga ko waxee jaay nga tuufa jaay nga géej jaay nga sipax dem nga ba Cap Skirring Foundiougne Guinée-Bissau en fait loolu c'est juste pour vous montrer que gis nga liggéey rek a wóor ak loo munti am gis nga da ngay nekk sax bureau yéen ñi nekk bureau da ngay bul yem rek ci sa liggéey boobu noonu à chaque fois amal lenn loo xamante ne yaa ngi koy def à côté parce que ëllëg moo tax parce que dëkk bi moo toll foofu en fait dëkk bi métti na métti boo xamante ne am na beneen lu ma fàtte. baal ma dogal na am na leneen lu ma fàtte. bi dama doon def aussi dama doon dem Côte d'Ivoire di jënd ay tissus di ko jaay. et que dem naa aussi dama doon dem France Aubervilliers su ma demee France Aubervilliers laa doon dem jënd ay dàll parce que dafa marché boobu noonu soo demee en gros la ñuy jaay mu jënd ay dàll ay jëre affaire yooyu noonu yëpp indi Sénégal des fois dama doon dem di livrer ji France ay géej toog sama first classe jël sama valise def ci samay ay géej dem sama yoon xam nga gars yi ñëw di ko jël ci France xam nga mooy comme li nga doon wax rek développé baal ma si li ma la dagg. voilà donc mooy voilà c'est pour terminer bañ a retenir lu yàgg Pape fii donc juste pour vous dire que am leen esprit entrepreneuriat
donc jamono ji moo toll loo xamante ne tu vas pas juste te suffire ci li ngay def maanaam comme ñi nekk ci boîte yi ci entreprise yi dee leen liggéey dee leen entreprendre à côté parce que àdduna kenn xamul te bañ a am complexe xoolal loo leen gis ni seen alentour mën ngeen ko jaay pour génn ci mais allez-y fii jënd ak jaay rek a fi am jënd ak jaay wala nga teg sa lenn loo xamante ne ëllëg mën na leen ci génne donc dégg ngeen li mu wax donc je pense que war na mën a yee ñu bëri tu vois donc ku ci nekk am nga loo xamante ne lu ci baax jël nga ko mu mën la yokk leneen lu ci bon ñu tegi na le donc pour ne pas retenir Pape déjà ñu ngi lay remercier ci cadeau yu bëri ñu may en de passage maa ngi remercier aussi Bertha depuis Allemagne Natacha 24 moom tam sànq ba tey mi ngi ci cadeau yi di joxe donc on te remercie Bertha. bëgg naa donc bëgg naa remercier aussi ñiy tàppate parce que maa ngi gis mi ngi def 1,100,000. maa ngi gis mi macha ngi def allah ci kaw fene waaw kon jërëjëf. ak surtout ginax moom it mi ngi ne ci kaw mook Pape ñoom ñooy premier donateur yi ak ñoom Khalilou ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier Pape ñu may la nga wax vraiment yàgg nga ci ñu jégalu ci attente bi waaye non man damay kii rek saa yi damay présenté wu rek saa yi sama père la sama xarit la quoi man la Pape Dieye xam naa moom dina xam kan la quoi moom incha allah. non Pape Dieye ma yaa wax nii. mana de maa ngi nii de. non moom du ma wax si moom. genre moom xam na ko xam. Pape yow yaa wax nii. mana de. jarul may fàttaliku wala. non jarul fàttaliku garaawul. fàttaliku du xam. non bii su ma ko waxee bii de. kii sama père la sama lépp la waaw. kii moo ma yar quoi man moo ma yar. doom la non Pape sama ii. mais jarul wax yenn wax yi quoi. dañ bàyyi doon amul problème dama doon jaar nii siyaare rek waaw. man maa ngi dem nii tey nii quoi jaajëf. non dinañ déggante après Pape dinañ déggante. incha allah léegi maa du frère Badou Dieye du frère Badou Dieye non kii suma doom la kii sama père la sama père la. waaw kii suma doom la ma doom la naa la woo après dinañ déggante. après. waaw kon merci beaucoup waaye kontaan nañ. jaajëf. waaw d'accord donc une seconde ma yéegal ñenn ñi no fees une seconde rek. gis naa bibis am na bibis mi ngi baatare foofu de bibis kontaan naa jërëjëf waay Ajuvo sa micro dafa tëju kon ok danga maa bàyyi nii Ajuvo te waxuma dara li ngay def garaawul xaaral ma ren xool message yi tuuti borom kër bu rëy bi merci waay kontaan naa trop jërëjëf waay kontaan naa rek maa ngi leen ziar yéen ñëpp leen bëggee am na ko naa ma takal saay léegi mbay xaar ma noppi sax jaajëf waay jaajëf I love you too waaye yaay faal yu bëri nañ fi de waaw kontaan naa waay jaajëf waay kontaan naa de saay nee ma danga war a tag nag saay mun nag xamoo de instant yi nii dama kii de dama jël yëpp sànni ci suuf xam nga da koy faal message yi ñoo gaaw na quoi ziar naa leen waay merci waay si cadeau yi sa waay bu leen tax ma arrêté live bi nag quoi lii dafa bëri de pare yi ngeen def waay yéen may dugal ci benn kii bu émotion yooyu noonu quoi bul takkal Touba non maa ngi ñëw Touba waa Touba nag gis nga première exposition bi amoon Touba mooy bi Hizbut Tarqiyyah defoon foofu noonu Touba li ngeen doon gis première exposition bi première exposition wu Hizbut Tarqiyyah bi li ngeen doon gis ci écran yi foofu ci jumaa Touba bi yëpp man maa monté woon vidéo yooyu noonu yëpp aj ko ci jumaa ji def ko ci panneau yi nekk foofu noonu yëpp nag doon ci liggéey ak Assane Mbodj Mr Blue mais Noves bëgg naa nga wax ma tuuti yow Jolof Beat ak yow histoire Jolof Beat nu mu demee non Jolof Beat dama bëggoon créer beneen genre
mise à jour update mbalax xam nga loo xamante ne mun na jàll à l'international ma doon jéem a xool gars yi def nañ ko ay ñoom Fata ñoom ñëpp ñu ngi doon jëm di def mais man dama ko bëggoon defee de telle sorte que dama bëggoon wàññi affaire yi boo ko defee mu mixé wu ak afro mu mun a jàll à l'international mais xam nga Sénégal moom du ñu encouragé benn ku nekk day bëgg a am benn affaire Sénégal ku nekk day bëgg a fël ak benn affaire bon man jusqu'à présent maa ngi continuer ah ci sama tour boobu noonu jolof ak du lenn lu dul damaa bëggoon rek ci fi affaire yi am beneen update et que mu tijjeeku mu am ouverture ñëpp xaj ci ñu def benn affaire boo xamante ne à l'international dinañ xam ne kat Sénégal am nañ seen propre affaire boo xamante ne ñeneen ñi dinañ leen toppandoo c'est tout loolu kese la man mais mooy loolu du ma si bëgg saa wax lu bëri parce que xam nga rek waaw day xaw a gars yi dañuy xëcc fii ñii di xëcc fee voilà xëccoo bi laa bëggul quoi voilà. Voilà donc ñu may Oméga après Mami bon je pense que peut-être tey duñu mën jël ñëpp mais dinañ def tout ba ñuy jot demande ñu yegg suñu paree après ñu yemale ko fii wax leen beneen date bu ñuy defaat live mais macha allah ñu jël Oméga dalal ak jàmm. Oméga micro bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam. ziar na la de. ñu delloo ziar. waaw ñoo ngi lay bëggee ñoo ngi kontaan si yow. ay di delloo bëggee. waaw ñoo ngi lay sant bu baax gis nañu sa taxawaay ci affaire yi quoi. jërëjëf. yaa ngi wane ni jàmbaar nga quoi. jërëjëf. waaye àdduna dara yombul lépp fighting la quoi. jërëjëf. te àdduna aussi dafa am loo xam ne jaar dafa am solo quoi nit bu amul jaar du dara quoi. effectivement. waaw jaar moom foog muy am quoi des fois affaire yi métti xam nga ngay dund lu kii mais après boo surmonter épreuve yi nag si ngay doon góor quoi. ah loolu de. waaw góor foog ñu tegal épreuve muy tar quoi muy métti quoi. waaw loolu muy góor ak muy jigéen yëpp mais nag fulla ak fayda ak jom. xam nga après moo fi nekk quoi dana àdduna dafa am loo xam ni. li nga xam ne booy sangu doo ko sumbi. waaw loolu mooy sa jikko. effectivement. waaw jikko booy sangu doo ko sumbi. donc dama lay encourager. di la wax ni aussi tamit dafa am affaire boo xam ni dama koy remarquer quoi. comme par exemple par rapport à tes idées y a trop d'idées affaire yooyu mais donc dama gis ni est-ce que yaa ngi koy formaliser quoi yi ngay def. nga jëm ko créer quelque chose de formel quoi. mais idées yi bëri na trop mais dafay disperser wu. souvent sama xalaat quoi sama xalaat laa lay jox quoi. waaw léegi loolu benn point la quoi. benn point bi mooy par rapport ak dafa amoon benn année donc dafa am benn image boo xam ne ñun fii Ndar. dafa des si yéen quoi seen groupe bi Mabo. mooy bi ngeen ñëwee Ndar dafa fii de fiasco ngeen fi de fiasco quoi ça veut dire que ni da ngeen raté seen ñëw fii Ndar quoi. te image boobu am na ñu leen koy xoolee. mooy par rapport ak benn retard bu ngeen defoon. si benn playback bu ngeen waroon a def. donc xaw ma nag loolu qu'est-ce qui s'est réellement passé. xaw ma ci côté organisation la xaw ma yéen seen biir la xaw ma je sais pas xaw ma. donc loolu tamit point bu ma la doon kii pour nga leeral ñi nga xam ne ay ndar la ñu ngi lay déglu. bon parce que loolu ba léegi daf ñu marqué ñu fii quoi à Saint-Louis entre. pour wax leen benn affaire. waaw bu njëkk bi mooy formalité. lépp li nga xamante ne maa ngi ciy liggéey dafa formel. man am na entreprise depuis 2013. avant Mabo la am entreprise. bu tudd Undercover Prod. doon liggéey ak ay nit liggéey ak UNESCO. liggéey ak ñu bëri comprendre nga loolu dafa formel. beneen bi mooy comme li xew Saint-Louis xaw ma sax li ngay wax noonu kañ la ak lan la woon fàtte na mais ak lu mu ci mënti doon. non am na benn kii la waaye. waaw pour waa lycée technique la woon pour waa lycée technique.
man mi waaw maa génnoon sama xaalis man maa fay sax événement boobu waaw man dama maa lay ko wax fay. dama lay wax fan lañ tolloon gis nga waaw am na ay waaw. jamono Mhm. demande bi dafa bëri woon trop waaw. pour te dire la vérité lépp lañ doon jël mais boo ñu waaw. gisee ñu joué Saint-Louis Mhm. taxaw nañ Louga joué fa waaw. taxaw nañ Thiès joué fa ok. Mbour lañ jógee ah joué ok. di daw nag comme ay dof joué Thiès daw Louga waaw. joué fa ñëw non non. Saint-Louis jóge fa pour ouais te du lenn lu dul ouais ouais. du lenn lu dul Mhm. suñu bëggub Mhm. xaalis at yaakaar ne Mhm. mun nañ nekk fépp ci benn jour dëgg la dëgg la dëgg la dëgg bëggoon la. koo jël déglu ma bëggoon koo jël xam ne xaalis boobu bu ñu Mhm. rëccee du baax Mhm. moo tax ñu jël xaalis bi Mhm. fexe ñu ñëw xam nañ ni dinañ tardé at ñun ñu artiste yëpp dañ koy def Mhm. xam nga ne di nga tardé parce que Mhm. signé nga contrat boo xamante ne xaalis boobu boo ko jëlul événement bi ñooñ di nga xaar mais da ngay woote rek ñu ngi circulation bi di daw loolu kese la du leneen dëgg du la dëgg leneen ñu ngi doon ñëw ñu ngi doon gaawantalu ñu ngi fexe yegg fa calculer woon nañ temps bi def nañ lépp mais bu ñu amee retard rek c'est juste que dañoo encaissé affaire yu bëri rek doon ko jéem a matale yëpp rek parce que da ngay dem ci benn événement tey fekk fa comme exemple ñun seen événement boobu fàtte na mais man leer na ma ne bi ñu fa ñëwee am na ay nit yu bëgg a photo am na ay nit yoo xamante ne ñu ngi bëgg a wax ak Maabo ñu ngi bëgg Maabo taxaw def ay kii ñu ngi bëgg Maabo nuyu kii ñu ngi bëgg Maabo toog fee loolu noonu yëpp foo ci yegg rek nit yaa ngi fay fekk il faut que nga def de telle sorte que doo leen xamal ni dañoo yàkkamte duñ gis loolu ci yow xam nga loolu moo tax ñu jéem a te xam nga àq la quoi xam nga te que ñëpp ko war a baalu àq ñëpp xam nga bu amoon bu amee loolu yëpp du ma ko teg ci comme si non liggéey bee demee noonu mais suñu bëggu xaalis la moo tax ñu doon jéem a defandoo concert yu bëri noonu yëpp voilà xam nga loolu leen nag baalu àq loolu nag da ngeen créé. yow mi ci def sa xaalis di yow la jullit baalu nga àq baal di naa la baalu àq àq waa Saint-Louis baal naa la àq. di baalu àq keneen képp waaw mais kuñ su ma ko la ko mën di def mais loolu voilà nag sa copain ma wax la rek su ma la ko baalu woon entre jullit ak moromam Mhm. dama ni woon fu mu la mës a gis Sénégal naa jàkkaarloo ak yow wax la ko ah ni pour ëllëg mais comme nga wax naa ko rek alhamdulilah noonu la ah na mu wax solo naa la ko rek alhamdulilah quoi mais dama lay wax rek kon que ni ëllëg quoi moo tax may wax quoi Mhm. non parce que noonu loolu dafa indi woon benn coow bu metti sax quoi ndeysaan xam nga soirée bu boobu ñu man mii rek sama xaalis bi ma ko defee rek dama perte quoi dama mun fu ma jugaat problème la ndeysaan mais alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax quoi gis nga ma mais wax vu la que benn ne anecdote nekkoon sama xol rek waaw wax la benn anecdote comme dafa que génne naa nekk sama xol rek comme wax la ko rek rek alhamdulilah quoi non noonu la wax la benn loolu dama anecdote ko doon ñaan lii dama ko doon ñaan quoi pour wax la waaw xam nga maa ngi dégg liggéey moo demee noonu ñun ñi ngay gis nii des fois dafa am benn jour ñu dem Mauritanie nit fay ñu dem Mauritanie mais mënuñu woon fayal billet d'avion doolem yeggul foofu liñ def mooy oto lañ jël jouru tabaski nit ñi ñu ngi tabaski ñu dem parce que dañ ne comme nit ñi ñoom loolu lañ am ci xaalis soo soxlawul ñu koy jéem a mettital nañ jéem a dem fexe parce que ñoom bëgg nañu ñu jaar ci yoon bi dem mais temps yooyu mi ngi taw boo nekkee comme côté Saint-Louis nga nekk di nga comprendre taw bi nu muy daggee àll bi ñu dem ci frontière biñ jaar yeneen frontière yi dafa tëju fiñ jaar da ngay ñëw ak sa oto ci benn gaal lañ koy teg ñu pousse ko ferry boobu dañ koy pousse après ay buum lañ koy xëccee pour nga jéggi lag bi ñu jéggi dem biñ yeggee dañoo yegg pour war a prester de déglu ma de biñ ñëwee ñaari oto ñooñu jël si benn Porsche ak benn Toyota oto yu rafet ci dex bi lañ ñu xaar ñëpp boo ñu dugg si oto bi ñu dem ci événement bi biñ demee toog ci kër gi rek taw bi dafa sóob muy taw bu metti léegi bi muy taw bu metti boobu nit ñi ñëwuñu comprendre nga nit ñi ñëwuñu concert ñu mujj ko annulé léegi fekk ñun le lendemain ñu ngi am vol pour dem Paris comprendre nga mais dañoo génn taseek waa ji nañu il faut ngeen toog ba ci suba si pour ngeen jouer waat mais kooku jour boobu dama ko xool mu toog di jooy mu toog nii di jooy affaire bi metti ko moom pour moom dafa yaakaar ne ñun dañoo bañoon toog pour jouer te alors que investir na xaalis pour concert mais avant moom muy ñëw
ñun amoon nañ beneen liggéey bu ñu war a defaat gis nga tey dañu koy def suba ñu def la ko liggéey moo demee noonu quoi comprendre nga man xaw ma li nga may wax nii lan la mais xam nga nit bu ñëwee jël temps am expliquer la da nga koy déglu parce que man du ma négocier ay cachet du ma encaisser xaalis du man nga woowoon manager bi moom mooy teg ay affaire manager mooy ñëw ne am na fii liggéey fii am na liggéey fii am na liggéey mais damay jël responsabilité bi yëpp xam ne man kat ci ki nga li tax nga jaar ci manager bi ci man nga waroon ñëw mais ci kooku nga jaar kooku ni mu ko tegee ba kii ko man responsabilité bi yëpp dama koy jëlaat liggéey moo demee noonu des fois da ngay liggéey am na ñoo xamante ne dañoo tëgg xaalis génn ñu kontaan ñooñ tey ñu ngi taxaw na non jour boobu déglu ma jour boobu yow yaa taxaw nga ni manager bi bu la joxul xaalis reliquat man avant ngeen di quitter Dakar laa leen jox sama xaalis non entre nous dama lay wax dëgg rek man ma taxaw sa du ma fenn bismillah xaaral dama jox avance bi ma joxee avance ba pare bi nga ñëwee ma jëlee leen hôtel bi ma jëlee hôtel ba pare yow yaa ni ma yaa ni manager bi boobu yaa ngi jël sa ex jabar nga dugal ko si chambre bi nga tëj foofu génn yow nga ni tant que joxe wuñu avance yéen du ngeen reliquat bi yow du ngeen tëgg donc yow sa jël nga si engagement yow non loolu boo ko waxee rek dëgg la non ñu waxtaan rek non boo ko waxee rek dëgg la waaw dama na boo ko waxee rek dama lay wax dëgg rek boo ko waxee rek dëgg la noonu la macha allah léegi gis nga liggéey noonu loolu laa lay wax c'est-à-dire dafa am lu ma bëgg génnee rek xam nga problème mooy du dara ah loolu passé na mais comprendre na moo tax may wax quoi dëgg la bu ma la dencal dara entre nous dëgg la bu ma la dencal dara dëgg la mais dama ne woon naa la ko wax loolu noonu journal pourtant bind nañ ko si journal seen fiasco boobu bind nañ ko mën naa article beeg yëpp mën naa la ko yónnee non baagum konde non vas-y non juste dama lay wax rek pour ëllëg quoi moo tax may wax comme li nga wax nii man d'accord naa nangu naa lépp mais am na àq boo xam ne àq dafa sew xam nga ma wax te am na loo xam ne buñ ko waxantewul dëgg rek pour ëllëg moo tax quoi léegi ma laaj la benn affaire ñun dañoo tardé woon parce que man maa ngi foog ne dañoo tardé ñun dañoo tardé woon da ngeen tardé yéen ngi war a ñëw 20h xam nga ba heure ngeen fi agsi 1h du matin ngeen ñëw ok léegi après man ma ne bu ñu amul reliquat bi duñu liggéey tardé bi yaa wax loolu tardé bi sama faute la maa ngi jéggalu ci tardé boobu ma tardé woon foofu yaa ngi dégg parce que ni ma la ko waxee xaalis dañ ma proposé ma ko doon jël di ñëw ba Saint-Louis te yoon biñ doon jaar aussi dafa am ay trafic am na lépp ñu ngi doon gaawantal ñu ngi def lépp tardé nañu mais ñëw nañu comprendre nga léegi nag comme yegsi nañu ñun duñu artiste du jouer jamais de la vie boo ko joxe avance après nga jox ko reliquat avant nga yëg ci kaw scène bi da nga koy jox xaalisam mi ngi mel ne yow mi organiser des fois am na ñoo xamante ne yenn saal yi il faut nga fay xaalis ba pare pour nga am accès pour dem jël saal bi il faut nga fay sonorisation bi pour que mu ñëw pour après nga mun ko utiliser il faut nga fay ki la defaral ticket yi pour que mu ñëw pour mu utiliser ko mais yow munoo wax artiste jouer ba pare après ma jox la parce que ñun wóoruñu ba xam dina jàll fiasco bi ñun fiasco wuñu parce que du suñu concert mais ki organiser moom moo fiasco léegi nag ñun mun nañ nekk conséquence su fiasco bi mooy comme exemple nit ñi doon ñu xaar 8h ñu am retard te loolu man sama responsabilité la du ma ko teg ci kenn dama naan man maa yéex man maa tardé ci yoon bi man maa raté heure bi ma waroon yegg si xëy na yàlla noonu la ko dogalee pour ma yegg si heure boobu noonu mais comme ni ma la ko waxee rek maa ngi jégalu ci retard boobu noonu amoon foofu noonu ba ma ñëw fiasco boobu noonu am ci mais du fiasco loolu sax àdduna la rek yàlla taxaw ba financement yi nga ci defoon lépp mu ñëwaat ci yeneen anam yu gën a positif et que di la wax aussi di la remercier ci li nga ma baal tamit bu baax a baax waaw mais bu suba soo ma waatee suba ne ma ñëwal jee suba dinaa def tout ba du ma tardé mais balaa ma yëg concert bi danga may fay sama xaalis. waaw Omega je pense que il a compris peut-être moom da doon fàttaliku et tout mais bon c'est vrai aussi ku ci nekk gars yi ñu ngi ko naan wàccal mais nañ ko bàyyi non bàyyi leen ko mu wax voilà c'est juste ça ñun c'est l'essentiel alors ñu buñ jógee ñu dem ci Mami je pense c'est ça Mami voilà Mami tu as la parole ngir yàlla rek kàddu yi merci baa ma remercier ko kontaan naa trop sa waay et que waxtaan bi am na solo bu baax
et que xamal ni tamit déglu naa sa wax bu baax a baax tenir naa ko kon bu baax a baax di la baalwaat ak di la baal ak aussi di la ñaanal yàlla na yàlla defal tawfiq ak xewal jaajëf. Voilà. Donc, juste pour vous dire que demande yi dafa bari et que on va bientôt couper le live. Donc, képp ku yéegati rek bu ñu mën a gàttal wax léegi en attendant ñëpp a ngi naan ma Myriam waa Myriam ñu ngi lay remercier moom it daa joxe ba sonn. Myriam donc dugal ko remercier Myriam ak Myriam Natacha. moom Natacha mooy dafa moom mooy Natacha bàyyi ko Natacha sama cousine la bàyyi jàmm. Natacha mi rafet na de. ama dugg ci yoon ma xool ko xaaral ma xool ko. Natacha sama cousine la am na jëkkër bàyyi jàmbur. de moom voilà am na jëkkër bàyyi jàmbur continue xaaral ma noppi. astafurlah waxal borom kër gi Myriam tamit daa joxe. voilà Myriam ñu ngi lay remercier. merci vraiment jërëjëf kontaan naa trop. waa li ñuy joxe xaaral ma laaj Azubo lan la ñuy joxe. non fekk loolu lépp xaalis la après yow xoolal li muy def yëpp moo ko tey am nga sa compte bi monétisé la bàyyi li ngay def. Azubo sama compte Sénégal la nekk bul ma jaxase Sénégal man yoruma compte boo xamante ne day monétisé mi ngi nii ma jaxase nit yi. waaw léegi su paree man xaalis yëpp naa ko récupéré comme que li ñuy joxe amuñu ko war naa récupéré xaalis bi. ok waaw yàlla baax na kon nañu yokk affaire yi